الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه. waa nee na alhamdu xeeti cant yi ñeent lil xaq ñeel na aji dëggu ji di yàlla al mubin ki nga xam ni mooy ku fës léppam feeñ mu feeñal lépp man mooy ki nga xam ni kawnuhu ak nekkam yabiin bir na feeñ na liya ñeel ma alal kitaab bi jaare ko ci téere bii di alquran moo tax ma koy sant al mustabin alquran bi nga xam ni moo leeral lépp maa jamii niami àndaaleeg mboolem xéewal yi yàlla di xéewale moo tax may sant yàlla sama borom. ahmadu rabbi al azim. nee na ahmadu maa ngi sant ak a gërëm rabbi ya sama borom al azim mi aji màgg. hamdan kasiran la yarim. hamdan cant goo xam ni ngërëm goo xam ni kasiran day bari laa yarim dootul dog dootul arrêté. musalliyan alal karim xaatal wara li nunimi. musalliyan may ñaan xéewal ala karim ci ku tedd ka xaada woo mat na alwara mindeef yépp lil mun ay mi jëme leen ci yàlla mi leen xéewale. ashkuru zal arshil majid. mu ni askuru gërëm naa sant naa zal arsil majid borom aras ju màgg ja shukran cant goo xam ni yu laaqiihi day dajeeg mazid ndolleen ndax yàlla noonu ko sant ba dolli la. shukran yu laaqi mazid. yàlla moo waxoon alal wahid bi kalkali wa kalimi. musalliman may ñaan mucc alal wahid ci wéet ci jikko yépp yu rafet di yarantu bi bi kalkali ci sama xol wa kalimi ak ci sama wax. shakartu is xasani. mu ni shakartuhu gërëm naa ko sant ko is ngir xasan yi jagaleel na ma man sëñ Tuuba bi xidmatil maahi sani. lum la jagleel Mbàkke mu ni bi xidmatil maahi sani ci liggéeyal ki nga xam ni mooy far bàkkaar yi te gën a kawe ñëpp. za xidmatin fil alani lahu wa faka wallami. za xidmatin ngir may boromuk liggéey fil alani ci lu feeñ lahoo ñeel yarant bi wa fakkata daal di may dajjil wala mi samay jéng. lahu xitaabi da'iya. mu ni lahoo ñeel na ko xitaab bi samay wàqante daa'iyan may aji ñaanaale. bi ma yuhibbu madiya. di ñaanaale la nga xam ni sopp na ku ca nekk maadiyan ngir may aji wéy ca loola. waxaadali axraadiya zaadan li daaril karami. ba ma ko defee nag waxaadali ci la ma wommatale moom yàlla axraadiyan samay xémmemtéef zaadan muy dolleen li daaril karami muy yóbbal li daaril karami jëm ca kërug tedd nga di àjjana. yaa rabbana yaa rabbana. mu ne yaa rabbana yow borom jullik suba yaa rabbana yow borom jullik tisbaar. yaa rabbana yaa rabbana. yaa rabbana yow borom bi moom jullik tàkkusaan yaa rabbana yow borom bi moom jullik timis. yaa rabbana askur saayana bil muntaxal muxtarimi. yaa rabbana yow borom bi moom jullik gee uskur na nga sant saayana sunuy jëf bil muntaxaa ci darajay Muhammad mi nga tudde al muntaxaa ki nu tànn al muxtarimi ki nu wormaal. lil Mustafa lazi turam. mu ni nag turaam sàkkoof na lil Mustafa ñeel yanantu bi ëllësi la nga xam ni. loo salaatun wa salaam. lëxoo ñeel na ko salaatun wa salaam ci xéewal ak mucc ñu ngi ko koy sàkkul kon. ma hamti daahi kullu amru. ma hamti daahi mukarrimi. ma hamti daahi àndaaleeg sama tagg kulla am ci bépp at woo xam ni rumtu maa ngi koy sàkkoo minal mukarrimi ci kiy teralaate. salli ala man jaal. mu ni salli na nga dolli xéewal ala man ci ki nga xam ni in jaal defu na. xutbal wujudi naal. defu na lan xutbal wujudi di sangub mindeef yépp xëy na xal jamono bi mu wàccee rek. wa alihi sawini hal wa sabi wa karimi. may ñaan xéewal googu wa alihi ci waa këram zawini xal ñay borom may ya wa saxbi ak ay àndandoom wa karimi te nga teral ko. salli ala man ju'ila. salli na nga dolli xéewal ala man ca ki nga xam ni ju'ila defeef na ko. xayra nabiyin fuddila. xayra nabiyin muy ngën ki yanantu fuddila boo xam dañ koo gënal. xina bonan jannala fi tini wa adimi. xaadim rasul nee na bi ñu koy def ngën ki yanantu nag xiina abona mooy jamono bi nga xamee sunu maam aadama in jadal mu ngi tënu fii tiini yi ca banam wa azimi na nga màggal kon yanantu boobu. wasalliman ya rabbi ya. wasalliman na nga dolli mucc ya rabbi ya yow yàlla sama borom. ala xitaami lanbiya. ala xitaami lanbiya ci nga xam ne yanantu yëpp bi ñu dajee mooy seen fermeture moo tëj seen porte. wal mursalina al asfiya imam min al muazzamin. wal mursalina ak ñi nga mës a yónni ñëpp al asfiya ñu sell ña imaamina ki may ñaanal xéewal mooy sunu njiit al muazzami bi nu màggal. wasalli ya za ni'mati. wasalli yàlla na nga dolli xéewal yow yàlla yaa za ni'mati yow mi borom xéewal. ala rasuli
rahmati ala rasuli rahmati ci yanantu bi yërmande bi nga xam ni léppam yërmande la moo tax yàlla yónni ko mixlaaqi baabi nixmati sababi kulli nasami mooy mixlaaqi baabi niqmati mooy caabi bii tëj bépp buntu mugal sababi kulli nasami mooy sababu mooy koosu képp ku ñu sàkk nga am yanantu bee tax nga am wasalliman yaa samadi wasalliman yàlla na nga dolli mucc yaa samadi yow yàlla mi ñépp jublu ci aajo ala nabi muhammadi koy dolli xéewal ala nabi ci yanantu bi muhammadin ki tudd muhammad wa alihi wal humadi wa kulli zi tarasumi wa alihi ak waa këram wal hummadi nga def da dolli ko ngërëm ak xeetam wa kulli zi tarasumi yàlla na nga nekkal ki nga xam borom ak mandargal la ya zal baqa wal xidami mu ne yaa zal baqa wal xidam yow yàlla mi borom des ci àdduna bu fi ñëpp jugee minni taqabal xidami yow yàlla mi ngi jiitu ñëpp bi fi dara amagul te fii des bu fi ñëpp jugee maa ngi ñaan nga nangoo ci man sëñ Tuubaa sama liggéey wal turdi za taqaddumi biha munira laxami wal turdi za taqaddumi te yàlla na nga gërëm borom jiitu gi bi xaa ci woy wi ma koy woy moom mi nga xam munira laxami moo leeral yoon wa gën a jub zaaka xiyaarul arabi xaadim rasul nee na kii zaaka kii xiyaarul arabi mooy sangu arab yëpp zaaka munilul arabi kii di Moustapha munilul arabi mooy joxe aajo yëpp lu waayu duti moo la koy jox zaaka sabilu talabi tabibu alu cheikhabi zaaka kii may woy ci madinatul munawara sabilu talabi mooy yoonu càkkutéef tabibu ahli saxami mooy docteur bi faj ñëpp ñu feebar salli ala ababil huda xaadim rasul nee na salli ala na nga dolli xéewal ci kan ala babil xudaa ci buntub njub nail mada mulil nada jëmm ji nga xam ne naa il mada mooy borom lef wu gudd wu yaatu wi kenn mënta jeexal ay mayam muuli nada mooy joxe xéewal yi laysil hidama hirada babil hula wal karami laysil ida mooy gayndeg noon yi maahirada mooy far alkande babil ula mooy buntu kawe wal karami ak teddange wasalliman alal amin wasalliman yàlla na nga dolli mucc alal amin ci kii ñëpp wóolu yanantu bi zaakal makin wal matin zaakal makin wal matin kii mooy borom daraja ju kawe ji kii mooy borom dëgër ki këng kenn mënu koo daaneel zaakal mujiru wal xamin bi dathana wa tarimi kii may woy mooy kii xeetali mindeef yi kii may woy mooy ki yayoo sama tagg wii kon nanga ko wormaal zaakal wayidu wal majid nee na zaaka kii alwaxidu mooy ki wéet ci lépp wal majid kii mooy ki yàlla màggal wa huwa al mabarru wal lahid kii mooy ki yàlla dañal ci lu warul baaxal ko kii mooy ki wéet ci jikko yépp man bi istiqamatin yaxuut ila al jinan man mooy ki nga xam ne yaquut dafay wommat bi istiqaamatin jaare ko ci yoonu jub xocc jëme kan fan lay jëme ilal jinaani ci àjjana ku muy wommat man ami ku gumba salli wa sallim ya xadir mu ni salli wa sallim yàlla na nga dolli xéewal ak mucc yaa xadir yow yàlla mi aji dogal ala sirajika al munir ala sirajika ci sa lampe bi nga xam ne al munir moom rek ay leeral wa huwa al basiru wan nasir bi niqamil wa niami wa huwa moom yanant bi al basiru mooy kiy bégalaate ci lan bi niami ci niam waaye wan nasir mooy kiy xuppaate bi ci lan bi niqami ci mugal zaaka rasulu rahati kii may wax zaaka kii rasulu rahati mooy yanantub nooflaay bi wa zaaka rahbu rahati kii mooy borom ténk bu yaatu bi nga xam ne ku ñëw mu jox la wa zaaka sul fasati zaaka rasulul malami kii mooy borom fasaxa ci éloquence bi nga xam bu waxee ñëpp wedam zaaka kii rasulul mulhami mooy yanant bi nga xam ne yàlla moo ko saf loo xorom ci lépp salli wa sallim sarmada mu yangal na ko dolli mucc ak xéewal ba faaw yow yàlla ya man kafaani kamada yow mi nga xam ne yaa ma fegal njàqare alal bayiji ahmada koy dolli xéewal mu ni kii aji taaru jiitudu ahmad wali yakun bilami te yàlla na nga ma nekkal ci ay may ci dara jaam li jamil nazahiri yow yàlla na nga rafetal sama zahir ci dara jaam wa batini bi tahiri na nga rafetal sama baatin ba mu rafet lool ci ak laabaange ya mahiyan kabahiri bi jahihi wala mami yaa maahiyan yow mi kii far kabairi sama bàkkaar yu mag bi jaayi ci dara jaam wala mami ak sama bàkkaar ya man laday amali yow mi nga xam ni fi yow sama mébét falaa ko place joxuma ko keneen anni ala al muzammili maa ngi ñaan nga ñaanal jël xéewal goo jële ci man joxal ma ko ki sàngu guddi mel ni kuy nelaw yaayu al muzammil a tax mu wax loolu salli bi kulli kumali yàlla nga dolli xéewal gu ànd ak gën gi mat ma jamil mami àndaaleeg nga defal ko xéewal gi ci mboolem xeetam wi wa salliman na ya badi yow yàlla nga dolli mucc yow yàlla mi fent àdduna ala al mutahi wal muti ci ki nga
xam ni moo la topp waaye moom lañ ñu toppaloo. zaakal mushaffaw shafi. ki may wax mooy ki yàllay ramuloo ëllëg waaye mooy ramu jàmm ñi. habibikal mufakhami. kii mooy sa soppe bi nga xam ni moom nga rëyal mbiram yépp rëy. salli alal mubajjali. yow yàlla dollil xéewal ci ki nga xam ne yaa ko màggal. yaa man xamaahan xajali. yow yàlla mi nga xam ne yaa ma fegal yaay fegal jàmm yépp ak gàcce. wa indakam huwa jali wa inda wa faqimi. maa ngi ñaan nga fegal ma ci yow njàqare ak ci moom yanantu bi ci dara jaam te nga màggal mbiram. yaa rabbana yaa rabbana. ay yow yàlla mi nga xam ne yaay sunu borom yow yàlla mi nga xam ne yaa nu sàkk. yaa xillana yaa hibbana. yow mii sunu xarit yow mii sunu soppe. minna taqabbal kutbana. taqabbal na nga nangu minna ci nun kutbana mbind mii ñuy bind. bil Mustafa ka sullami. ci darajey sa ndaw lii nga tànn te mu nekk escalier bi nga xam ne ko ci jaar du yéeg. salli wa salliman ala. yow yàlla dolli xéewal ak mucc ci ki nga xam ni. man qad ajaba bi bala. yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balaa moo njëkk a wuyu tontu la ni la ankay. kooku laa war a tontu ci moom awala. mooy ki nga xam ni yow ma alastu moo njëkk a wuyu avant kenn di wuyu. xabla zawi takallumi. xabla zawi takallumi lu jiitu borom wax yaay wax Moustapha njëkk a du. salli ala xayri rasul. salli ala na nga dolli xéewal xayri rasul ki nga xam mooy ngën gi yanantu. yaa man bihi yahbu bi suul. yaa man yow yàlla mi nga xam ni yax boo di nga maye bihi ci dara jaam bi sool ci lépp lu ñuy laaj. fil aali wa sahbil udul. yàlla nga dolli xéewal fil aali ci waa këram wa sahbil udul ak àndandoom yu maandu ya. wal tataqabbal xalami. wal tataqabbal xalami te yàlla nag ma nangul sama xalima gi lu mu bindati. habliya kawna xalami. habliya nag ma may kaw na xalami nekk sama xalima man sëñ Tuuba. busharatal muqaddami. busharatal muqaddami mu nekk mbégteem ki nga jiital di yanantu bi. wa kutub bihi taxaddumi. waxtu bihi te nag ma bindal ci dara jaam taqaddumi sama jiitu. bila asan walami. bila asan ci lu ànd ak lor aw alami wala mettit. salli ala xayri nabi. salli ala xayri nabi yow yàlla nga dolli ci ngeen gi yanantu. xaadal wara bi la debi. kuy kooku mu ne xaada wommat na alwara mindeef yëpp bi adabi ci teggin bu rafet. yaa man kafaani wa dabi. yaa man yow yàlla mi nga xam ni kafaani yaa ma fegal wada bi ak mbir mu ñaaw mu soppeeku. bi jaahihi wa sallimi. ci darajay yanantu bi yàlla na nga ko musal. huwa allazi faaxa siwa. Mbàkke koowee mu ni huwa allazi mooy ki nga xam ni faaxa féete na kaw siwaa kudul moom. minal baraaya bi ruda. baraaya ci mboole mindeef yëpp bul lim kenn bi daa njub la leen rawe. hatta bada kat bu suma. hatta bada ba mujj na feeñ kat bu suma bindu gunu bindu turam moom yanantu bi. fi arshikal muazzami. ci sa anas ji nga xam ne lu ñu màggal la fa nga bindu turam. wa fil jinaani wa suxur. turam boo demee ci àjjana yi fekk ko fa boo demee ci koñu àjjana yi fekk ko fa. wa fil wujuhi wal kur. boo demee ci compartiment yi fekk ko fa boo demee ci caverne yi fekk ko fa. wa birrimaay wa suyur. bind nañ ko ci xeej yi bind ko ci jaas yi ni Moustapha leen gën. xalaa kulla sanami. mooy ki nga xam ni moo not moo alak képp ku doon jaamu xërëm. xaadalu daatali naim. kii di Moustapha moo mat ñi jub ñëpp jëme leen ci xéewal. bi xayri zikri lakim. mu womate leen gën gi lu ñuy wax di alxuraanul karim bi. bi rabbil baaxil xadim. ci darajay boromam mi aji des bu fi ñëpp jugee tey aji jiitu bi dara amul. subhaana man lam yanami. tudd naa seetlu borom bi nga xam ni mësta nelaw te du nelaw. salli wa sallim sarmada. yàlla dolli xéewal ak mucc ba faawu kon. ala lazi xattu rida. ci ki nga xam ni keroog bi muy feeñ ci nga daal di dàq. bi laylatin xadulida. guddi gi muy gane si àdduna ci nga daal di dàqee. fiha mudimal mathami. ci biir guddi googu mboolem ñi doon saxal ay bakkaar. laylatu mawlidin nabi. guddi gi mu feeñee nag mooy ngën gi guddi ndax guddi googu ci la gane àdduna. laylatu mabiri yabi. mooy guddi gi nga fare lépp luy sikk. laylatu mawitabi. mooy guddi gi ni fare lépp luy coona. wa turisi tasumi. ci la ñu laabale képp ku amoon bakkaar. bi najatu wal fala. ci guddi gane àddunam ci la mucc nekk ak noflaay. ma asururi war najat. ci gane àddunaam ci la mbégte nekk ak mucc. bi araba wa sala. ci gane àddunaam la tonawu bénéfice nekk ak tawféex. ma andi fay ni xami. ci gane àddunaam la ñu màbbale lépp luy mugal. wat qaari xabada. guddi googu mu gane àdduna làq na sax. hani ruwaati sabata. ay xar baax yoo xam netti lañ ko tamu sax ci téere yi. kamithli naarin fiha. lu mel ni sawara sax nga xam ni fayoon na. mahamiha yadxami. àndaaleeg ñu màbbal seen xërëm ya. wa ayni sahwatallati. déeg ba nga xam moo nekkoon déegu saawata keroog. qad azumat wa jallati. nga xam ni dafa màggoon lool te rëy lool. lil fursi xablal millati. ñeel
ragaloon persan yi waaye keroog avant diine ñëw وسير الكلادمي mujj na jeex ba mel ni amatul moom dex googu وكان خداد سوبي ànd ak ay jumi sawara yu ñu doon dàqe طردا لآل ريبي ndawi jinne yi nga xam danoo weddi woon te bëgg a wuti عن information سمي أخبار النبي yàlla di leen dàq ci asamaan yi mënuñoo dégg information gane addunaam ورجعوا بالندم ñoom ñëpp ñuy dellu ànd ak di réccu تريد فيها بالنجوم xaadim rasul nee na guddi googu ci la ñuy dàq ca fa tolloog biddiw ya أنسوات الرجيم keroog dàq nañ ci asamaan yi juróom-ñaar saytaane وفرخا سرا يليم saytaane daw ba xër ñett àndaaleeg nag di réccu àndaaleeg di yedd boppam بحزبي ذاكمي àndaaleeg muy ku perte moo kuréelam ak njàqareem سطاحين ولدا xaadim rasul nee na jolli na keroog bi yenant bi gane adduna خير النبي قد بدا ki may wax nag mooy ngën gi yenant bu ma sa feeñ صلى عليه من هدى bala maa wax li jolli nag maa ngi leen di ñaanal maa ngi koy ñaanal xéewal ak mucc فؤاد بالكمي ci borom bi nga xam ni moo jubal xolam ci xikkam xam-xamu sases نور نسيم قد يرى waaw kay li jolli mooy nóorun azimun leer gu màgg a màgg بخسور خيسرا yoo xam ni xad yaraa gis na bihi ca leer googa xusóor a xaysara njëndi xaysar ya من كان في أم الخرى ka nga xam ni nekkoon na Màkka mooy toog di gis palais César ca Rome ca Italie مكة خير الرمي nekk Màkka gi nu war maal di jàkkaarloog néegi taax yi ci biir Rome leeru Moustapha ko waral يا نكسر صدعا xaadim rasul na palais ba nga xam ni moo nekkoon palais am sax dafa mucc daal di dammatoo فيها قبل رفعا mu ni dafa dammatoo te dafa fekkoon mu am benn keno bu rëy bu yëkkati ko jëm asamaan سمك له فارتفعا daal di dëgg ma asamaan waaye keroog la mabbu وسما المكرم te wii féete woon na asamaan ngir kawe حتى سرير كسرا dem nañu balal bi buur bi doon toog sax dafa daal di fàq daal di dog للأجل هول يغترى ngir tiitaange goo xam ni gaar na keroog bi Moustapha yi feeñ من نور أفضل الورى lépp a ngi tukkee ci leeru ngën gi mindeef ربي عليه سلمي rabbi yow yàlla kon sallimi alayhi na nga dolli mucc ci moom بعد صلاة لا تزول ginnaaw xéewal gu ma ñaan gu dootul jeex بلال والصعب الودود mu jëm ci waa këram ak ay saabaam yi di wéy maandu وبيجدد سبيل maa ngi ñaan yow yàlla yàlla nga yeesale islam ci sama jëm بلا عدا ولمي te bu mu ànd ak noonoo ak mettit صلي وسلم على salli dolli xéewal wa salli man nga dolli mucc alaa ci kan من هذا مولدا جلا man yarantu bi nga xam ne xaasa làq na mawlidan yi judd ga nekk àdduna goo xam ne jalaa feeñ na لخيرنا سوي الخلاف waaye bi mu feeñee dafa wiññi lu mu jëm si kudul ñun ñi doon bañ ولتتخم بالخدم da nga nangul ma sama liggéey yow yàlla مولدها المعظم xaadim nee na mawliduhoo gane àdduna mu azzamoo lu nu màggal la مبارك المحترم mubaarakun lu nu barkelal la muxtaramoo lu nu wormaal la تنسيمها ينتم kon nag guddi gàmm tansimoo màggal ko yan xatimu lu war la على سبيل تخدم lu war la ala zawi taqadu bi ci ñi yàlla jiital ci seen nation تنسيمها بسنتي waaye nag màggal ko tëppoo ak sunna si mu jàngale يقودنا للجنة dañuy wommat jëminu ci àjjanay sunu borom بازدياد الملة nekk na ci màggal guddi googu sunu dolli ku xéewal لمخلص المعظم ñeel ci képp ku koy sellal te koy màggal فما يعظم مولدا nee na képp ku yàlla dogal nga màggal guddi gane àdduna نبينا بالهدى sunu yanant bi nga xam mooy buntu njub فلا يعذب غدا man xaadim rasul maa toog fii wax la ni ëllëg kenn du la réglé فاحترم المعظمين kon na nga ko wormaal te na nga màggal guddi gi فما يعظم مولدا nee na képp ku màggal guddi gane àdduna Moustapha خير البرايا أحمدا ki nga xam ni mooy ngën gi mi def sa tudd Ahmad فك شهيد شهيدا man xaadim maa ni kooku mel na ni ko seere bisu xeexu Badar بدرا بخير وامي mel na ni martyr bu daanu ci xeexu islam jàppale yanant bi فكل من أنفق فيه xaadim nee na képp ku dépensé ci guddi googu مولدي المشرف guddi gane àdduna bi nga xam dañ ko màggal te teral ko مالا بخير شرف xaalis nga ciy dépensé boo xam ne àndut ak yàq ak ngistal ولو بقدر درامي walaw bi xadri dirhami doonte benn 5 francs la dërëm فإنه كمن حضر ki def loolu mel na ni ku teewee يوم حنين وصبر ci xare bu ñuy wax xaswatu Xunaynin la teew mu ànd ak di muñ ويوم بدر ونصر mel na ni tam ku teew ci yow mu badrin bisu badar خير الورى الفهم wa nasar muy dimbali xayral waraa ngën gi mindeef al mu fahmi ki yàlla déggloo xam-xam yépp فمن يعظم مولدا xaadim rasul nee na képp koo xam ne yàlla dogal na nga màggal guddi gane àddunaam نبينا باب الهدى sunu yonent bi nga xam ne mooy buntu njub فلا يعذب غدا xaadim nee na kooku ëllëg kenn du ko réglé عند الحساب المفهم ci jamono bi nga xamee ni réglé ba dina weram loo ñëpp duñ ko réglé فكل من قد حضر nee na képp ko yàlla dogal nga am wér te fekke ko teewe ko مولد أفضل الورى guddi gane àdduna ngën gi mindeef
muaziman mubashira ngir nga di ku koy màggal mubashira di bégle bi sukarin awlami bi sukarin ci suukar aw laxami wala ndawal yàpp fa inna qad dafira ki def loolu mel na ni koo xam ni tuf na gañe na bima yudimu shara ci loo xam ni day saxal mbégteem ba faw wala yulaaxi darara te ki def loolu dootul dajeeg lépp lu koy lor yawma timaa'il umami te bis ba nga xam ni ca la xeet yépp di daje ñu leen di atte fa man taaman hayya Xaadim nee na fa man ëyyahaa ku préparé taaman ñam liman xat xara li man ñeel koo xam ne xat xara mu ngi cay jàng lëxoo ca guddi ga mu bajjilan fa xaba mu jublu ca màggal ko rek kon dencal na boppam xayraati ahli limami yiiwi mboolem xeet yépp la dencal boppam ëllëg wa man arasin xara Xaadim Rasuul nee na képp ku jàng dara ci guddi googu mawlida sayyidil wara guddi googu nga xam ne ci la ngeen gi mindee feeñ tabarrukan fa sayara la nga jàng def ko tabarukan ak barkelu fa sa yaraa xal set naa gis nu ma bil fadxami nu ma waxoo ak développement bil fat xami ci luñ koy fulal wa ina ma in xuri Xaadim Rasuul nee na buñ tegoon sax ndox daal ciy jàng dara ci guddi gane mawlidu xayril bashari guddi gi nga xam ne ci la ngeen ji mindeef gane àdduna fa shurbi bil mutari ñu jël ndox mi ni jàng dara daal koy naan ànd ak laab yakufu kaydal murxami day fegal ci ko naan pexem saytaane mi yàqalaate yunawirul xalba shara te day leeral xolub ki naan ndox moomu min dalika al ma bil mujab may ko mu am ijaaba ci naan gi mu naan ndox moomu wal xalba yuhyi duna te xolam dinay dund dootul am benn ayib wa an shaqaiyatami te yàlla dina ko aar ci lépp luy texee di ihyaa'u mawlidil bashir Xaadim Rasuul nee na dundal guddi gane àdduna kii nga xam moo yor mbégte yahmi ghiyala wa duyur dafay aar sunuy njaboot ak sunuy kër fi shifaa'un li sudur nekk na ci màggal guddi googu sunu fajuk aajo ci sunuy xol dootul am sikk li kulli aadin yantami ñeel képp ku koy jubal te askanoo ci di ko màggal salla ala xayril bashar kon yàlla nga dolli xéewal yow yàlla ci ngën gi mindee baaxin yudimu lil bushar yow yàlla mi fii des bu fi lépp jógee yàlla nga ma saxalal mbégte billaali wa sahbi durar nga def ko ci waa këram ak ci saabaam yi nga xam ne ñoo mel ni ay biddiw wala ay weeru fukki fan ak ma ñeent salami atami àndaaleeg ma lay ñaan nag mucc goo xam day matale ya muliman qad wafaqa yaa mulhiman yow yàlla mi aji yenkewal xat wafaqa mi nga xam matal nga kóllëre salli ala man xuliqa yow yàlla mi aji yenkewal tey aji matale salli yàlla nga dolli ala man xuliqa ci nga xam ni sàkkeef na ko wal xalqa faaqa xuluqa te biñ ko sàkkee wa faaxa féete na kaw xul xalxan mbindee fi yépp bil xulqi wal xalqi ci jikko ak ci bind kal xalqi wal tusallimi kon ki nga xam ne sàkkeef nañ ko mu gën mbindee fi yépp ci jikko ak ci bind yàlla nga dolli xéewal ak mucc ci moom xad kaana za tawassuti mu ne xat kaana nekkoon na za tawassuti boroomu diggu doomu fil xaddi jaali suttuti fii suttuti nekkoon na boroomu tën bu rafet ci forme fil xaddi ci taxawaayam walam yakun bi mufrati mu ni nag kooku walam yakun nekkul woon koo xam ni bil mufrati dañoo ëppal ci niñ ko sàkkee walam yakun bi aadami nekkul woon koo xam ni weexaayam dafa rax ñuul walam yakun mutama nekkul woon koo xam dafa pataa ba mbuxure walam yakun mukalsama mukalsam mooy firi koo xam ni lex yi daa guux nekkul woon koo xam lex yi dafa guux bal faaxa kulla man sama bal li fi nekk faaxa féete na kaw kulla man sama képp koo xam ni yëkkatiku na min muntamin li aadami di ku ñuy askanale ci maam aadama moo la féete kaw kaana yatulu kulla man daana gën a sut daana gën a njool kulla man képp koo xam ni ma shaaw fi kulli zaman yàlla dogal na nga doxandoog moom ngeen làng ci jamono dalay féete kaw wa kaana waasi'an tan borom dënd bu yaatu la woon daa mën a xajoo yadhaku bi tabassumi daf daan reetaan ci civilisation boo xam muuñ du ko dépassé wa huwa jalilun xullabu jëmmale woon ju tedd joo xam dafa gaaw ni muy soppi koo tin bayaadun mujarabu Xaadim Rasul nee na weexaayam dañ koo sóob rax ko bi xumratin wa debu ci xonqaay boo xam ni dafa rafet loolu wa ëhde bu borom ay mbari bët yu rëy la woon wa anjalun surasami bët ya nag ñu ne ko waa mun la ca ñuul dafa ni kukku ca biir bët ya waaye surasami boroomu temp la buy dox yaftaru fi asnatisam Xaadim Rasul nee daana apparaître saa bu yanant bi muuñee da daan feeñ kal barqi aw abin xama lu mel ni melax moo xam ni day mel ni tawub niir buy feeñ ci biir ba ñu yanant wadaku yajlu sala wadax ko ay reetaanam yajloo daana wiññi azalaam lëndëm ka surujin fi zulami ba mel ni lampe bu ñu taal ci biir obscurité ci biir lëndëm wa wajhu mudawwaru Xaadim nee na wajhuhu xar kanam mu dawaru dafa kutumbal dafa ron wa huwa xamisun asaru wa huwa xamisun dafa os biir bi dafa maas azharu dafa rafet wa huwa bayyun asmaru Xaadim na su ne wa huwa kii bahiyun dafa taaru asmaru dafa mel ni ku suul murattilul takallumi mu rattilu takkalumi wax ya dafa toftaloo jub loolu ñu mën koo comprendre ka annama zabi ka annama azab
daa mel ne ndoxum wurus la ñu sotti sax faf في خدي المعذب ca lexam ba nga xam ne dafa civilisé lool وكان سبت الخسب xaadim ne dafa nekkoon boroom taay bu jot sëkk غنين واسو سممي ermine mooy koo xam ne un ne kamil am bakkan ba dafa taxaw zo sami di boroom ak mandarga ni coppe كامل أذن الأدجو kaamilu usnin boroom nopp yu mat sëkk la ada aju jëmm la woon joo xam ni biir bët ya soo ko xoolee la ca war a weex daa weex la ca war a ñuul dafa ñuul واسنب المفلج wa asna bu ndoxu bëñ ma dafa rafet واشكال المبتيج mu fal la ju mu àndaaleeg nag ñu defal ko sàkkara yàlla wa askalun mu am xonqaay bu rafetal bët yi mu taxi ju di ko ñu taaral والوجه ماء الخمم xar kanamam dafay dàq njàqare وهو أكمل الورى kon daal kii moo gën a mat ci mbindeef yépp mu jeex خلقا وخلقا زارا da ngay téye wa huwa akmalul wara ma wax la tuuti wa huwa akmalul wara وهو أكمل الورى dafa am lu arab di wax afala tafdil وهو أكمل الورى afala tafdil moom la ñu comparaison de supériorité خلقا وخلقا زارا da ngay baamu bayit bi ma leeral luy comparaison de supériorité وهو أكمل الورى xaadim rasul loolu lay jàngale fii ci grammaire comparaison de supériorité خلقا وخلقا زارا diw moo gën a def diw nangam ci nangam وهو أكمل الورى huwa akmaru minka kii moo gën a tedd ci yow خلقا وخلقا زارا su ma nee kii moo la gën a tedd huwa akramu minka kooku booy afala tafdil وهو أكمل الورى diw moo la gën a rafet diw yaa ko gën a ñaaw kooku ba tey afala tafdil la خلقا وخلقا زارا comme man damaa ñaaw su ma nee Amidun Diop moo gën a rafet Ablaye Diop kooku afala tafdil lay def وهو أكمل الورى su ma nee Amidou Diop moo gën a tedd Ablaye Diop afala tafdil lay def خلقا وخلقا زارا Hamidou Diop huwa akmaru min wa akramu minni moo ma gën a tedd man sëñ Ablaye Diop وهو أكمل الورى kooku afala tafdil la خلقا وخلقا زارا Amadou Diop est plus joli que Ablaye Diop وهو أكمل الورى wala ma ni Amidou Diop is nicer than Ablaye Diop خلقا وخلقا زارا bu dee espagnol ma ne Amidou Diop es más guapo que Ablaye Diop وهو أكمل الورى loolu la ñuy afalu tafdil ci arab خلقا وخلقا زارا Xaadim Rasul da koy woy ba mu yàgg mën naa simple wax ji وهو أكمل الورى ma wax rek ni ko ne yanant bi mindeef yëpp boo leen tegee moo leen gën a tedd ci jikko خلقا وخلقا زارا moo leen gën a tedd tam ci bind kon ñaari côté fi am physique ak moral lépp moo ci raw وهو أكمل الورى mu ne kon wa huwa kii akmalul wara moo gën a mat ci mindeef yëpp خلقا وخلقا زارا wa xuluxan ak ci jikko zëra joo xam ni feeñ na وهو أكمل الورى mu ni wa huwa kii akmalul wara moo gën a mat ci mindeef yi خلقا وخلقا زارا xalxan ci bind wa xuluxan ak ci jikko zëra joo xam ni feeñ nanu والمثقة لم يرى wal mislu ko mel ni Moustapha lam yura giseefu ko xattu bukku ولا يرى في سيمي wala nu yaraat dee su ko gisati fi see mi ci mboolem jikko yi ndeysaan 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 ndeysaan